macha allah. Voilà, j'essaie de tenir le coup, c'est pas évident, mais Mhm, mhm. maa ngi góorgóorlu quoi. Macha allah, macha allah, macha allah. Voilà, je Ouais, pense que heure bi jot na. Voilà, je pense qu'on peut démarrer. d'accord. Il nous Il y a reste des une gens minute. qui me demandent comment est-ce qu'ils regardent ça, c'est sur Facebook, Oui, sur... sur Facebook, ils peuvent entrer sur notre page Harala, donc le live sera diffusé là-bas et ils peuvent repartager aussi s'ils veulent. D'accord, ok, Mhm, d'accord, mhm. d'accord. C'est en live et en streaming sur Facebook et sur YouTube. Ok, ça marche. Voilà, je pense Ouais. que voilà, il est 9 heures, on peut démarrer. Mhm. C'est bon, je suis bien assise là? Oui, oui, Je c'est crois bon, que oui. xaama yokkaat benn coussin, c'est un peu court pour D'accord, moi. d'accord. Voilà, je crois que comme ça ira mieux. Je me sens un peu tassée là. Voilà, comme ça, c'est mieux. Ok, super. Ouais. Donc, salam alaikum, Madame Soumaré, Madame Mariam Allez. Soumaré. Di la nuyu, di la jaajëfal encore ci disponibilité bi. Aussi di la remercier aussi ci temps bi nga xam ni jox nga ñu ko mu doon lu am importance ci ñun. Voilà, te ñun aussi comme niñ koy waxee saa su ne lii suñ liggéey mooy di xool nit ñi nga xam ne ñi ngi innover di indi ay touche yu nga xam ne ay touche nouvelle lañ ci entrepreneuriat ak lépp lu mën doon la nga xam ne innovation lay doon ci développement wu économie réew. Voilà, sur ça aussi xarala mi ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal aussi suñu yeneen invité yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci yeneen émission yi weesu yow ak xarala donc émission bi mi ngi tudd yow ak xarala te li ko tax a jóg mooy gën a rapproché wu ak entrepreneur yi gën a rapproché wu ak étudiants yi gën a rapproché wu ak képp ki nga xam ni entrepreneuriat moo la tax a jóg innovation moo la tax a jóg képp ki nga xam ni développement économique ak social bi moo la tax a jóg sur loolu aussi ñu invité la tey yow mi muy Mariam Soumaré doon madame Soumaré aussi doon aussi entrepreneuse et aussi mu créer benn plateforme bu ñuy wax buntu bi je pense que après dinañ gën a découvrir yooyu parce que je pense que tey moom am nañ gan bu mat gan macha allah donc sur ce ñu lay jox kàddu gi madame Mhm. Soumaré nga Mhm. présenté nga wax ñu kan mooy madame Soumaré exactement ak Mhm. madame Soumaré boo ñu ko doon résumé nit ki kan mooy madame Soumaré exactement. Ouais. Bonjour, marhaba ba, merci Bonjour beaucoup. madame Soumaré. Voilà, maa ngi lay nuyu lu bëri, di nuyu sa internet yëpp. Mhm, Voilà, ñi lay seetaan à travers le web. Di mhm, leen remercier ci choix bi ngeen porté ci suma modeste personne pour participer à cette illustre émission. Moi, je considère que mhm, c'est franchement une excellente chose d'initier ce programme-là. Donc, moi, le Mariam Soumaré, mhm. je suis originaire de Kaolack, Saloum Saloum Tigila. Borom Mbaxalu Saalum Di mbaxali sa kontaan bëgg Saloum ci sama biir Seydou xol moom bëgg na donc Mbaxalu Saloum Saalum Saloum quoi Tigila. macha juddoo fa allah. yaroo fa màggee fa Mhm, jàngee fa ba am sama baccalauréat mhm, Dakar université moom ma fi andi donc bi ma jógee ci samay loxoy parents laa ñëw mhm, fii Dakar pour jàng si à l'université fekk fi si suma grande sœur suñu taawu famille ñu Maître Fatou Soumaré donc moom moomu yëkkat moomu dalal Dakar yor ma iir ma donc toppatoo ma bu baax ma jàng te jaar naa université def naa ay formation professionnelle yu bëri parce que dama di koo xamante ne ni dès le bas âge la entreprendre dafa bokk ci man mhm. donc je considère que 24 heures yi ñu suñu borom bi jox boo ci teggee 8 heures yi nga war a nelaw la ci des yëpp man je me dis heure bu nekk boo toogee di ko xool di ko seetaan yàq la donc dama bëgg a entreprendre toujours maa ngi nekk di dugg di génn di dugg di génn sieste sax lu ma jafe la tellement que waaw voilà. entreprise yi moom duñ Voilà, faral di donc waaw. j'entreprends avec que ça ne marche pas, mais Mhm, j'essaie. mhm, Donc, tu lolo, des fois, il y a des choses qui prennent et il y a d'autres choses qui ne marchent pas. Je les abandonne pas, de me les débailler dans un coin, les repenser peut-être, voilà. Je me les avec d'autres initiatives, voilà quoi. Ma vie, c'est comme ça. mhm, Donc jàngee naa université def naa ay formation am naa une expérience aussi à l'extérieur parce que mhm, j'avais une grande sœur qui était là-bas qui m'a accueilli les bras ouverts wan ma lu bëri jàngal ma lu bëri moom it voilà ma dellu si waat nag donc loolu mooy suma jaar-jaar. Il y avait une coupure je crois hein?
Voilà, je pense qu'il y avait un petit souci. Voilà, il y avait une petite coupure. Comme ni ma Donc, ko waxee sànq yaakaar naa ne globalement, c'est ça, voilà. macha allah je pense que comme ni ma ko waxee sànq ku dégg présentation bi xam ni Mhm, entrepreneuse de renommée internationale boo nga xam ni mhm, yàgg mhm, na liggéey ci wàllu mhm, entrepreneuriat lu am solo te loolu mhm, aussi sa parcours wane na ko aussi sa jaar-jaar aussi wane na ko doon lu am solo ndax mhm, entrepreneur li ñuy waxal mooy jaar-jaar la mhm, parcours dëgg te la. loolu dafa am solo ci entrepreneur. Mhm, ca à part loolu ñu dugg dans le vif du sujet comme ni ñu ko xamee tey ganu entrepreneur lañ am ganu li nga xam ni mooy wàllu entrepreneuriat madame Soumaré entrepreneuriat doon li nga xam ni ndaw yu bëri ñu ngi ciy lancé wu boo xoolee aussi actuellement ñi bëri ñi ngi dugg ci entrepreneuriat ñi ne ay entrepreneur lañ di def ay choses yi nga xam ni ay innovation la ñii di jéem ay apporter de nouvelles choses loolu aussi doon lu importance lu am importance ci ab réew ci loolu ma laaj la secteur entrepreneuriat madame Soumaré actuellement nan nga ko gisee au Sénégal. waaw li may wax toujours rek man damay content toujours quand je vois Sénégalais yi ni ñu bëggee ni ñu amee ni ñu doonee jàmbaar daal mu nekk ay nit ñoo xamante ne ni liggéeykat lañ ñu nekk fii et ñu nekk dans la diaspora également mais Sénégalais ci boppam dafa di jàmbaar donc ñu ngi essayer lu nekk et je vois que l'entrepreneuriat est très dynamique au Sénégal notamment nag ba faraluma mais notamment chez les femmes. Les femmes sont très très waaw chez les femmes ay dynamiques. jàmbaar dëgg lañ Ah ku ci oui, mel oui, ni ah oui, oui, ah voilà oui. ay jàmbaar dëgg Là lañ. franchement, ils ont pris les choses en main et ça fait chaud au cœur de voir que jigéen ñi am nga jigéen rek yàlla def barke ci moom. Donc bu dugalee dara loxoom yàlla daf koy barkeel daal donc jigéen ñaa ngi góorgóorlu bu baax góor ñi di góorgóorlu bu baax jeunes yi tamit. Jeunes yi gis naa leen ku ci nekk yaa ngi jéem li nga mën nga koy def et cetera. Bon c'est vrai que am na ñenn ñoo xamante ne nii jot nañu waxtaan ak ñoom man waxuma ñu xas kenn waxuma ñu beddi kenn parce que je considère que àddina il faut du tout pour faire un monde donc bu ñëpp baaxoon àddina du neex bu ñëpp bonoon àddina du neex donc ñii dañuy baax ñii nekk ci safaan bi mais ku ci nekk waru mun a apporter sa bopp ñi nga xamante ne am nañ jaar-jaar am parcours man yaakaar naa ne waruloo sëgg rek comme je dis regarder ton nombril ne penser qu'à soi liggéey encaissé dugal sa poche liggéey encaissé du neex sax mais par contre boo liggéeyee encaissé doo toogee ba si yàgg nga xalaat ne liggéeyu wala nga xalaat ña nga xam ne seen xel sax nekkul ci liggéey faf nga ñëw nag jël liggéey dugal ko seen bopp ne leen ay ci leen ñu dem donc nit boo ko wanee loolu wanaat ko bu yàggee dina gis njëriñ bi parce que dara daaxul 100 francs boo xamante tu l'as gagné à la sueur de ton front ça n'a rien à voir à 100 francs bi ñu la may wala voilà donc entrepreneuriat boobu c'est très dynamique mais il a besoin plutôt cet entrepreneuriat d'être structuré d'être appuyé d'être je sais pas comment le dire mais soxla na daal ñu seet ko voilà teg ko ci yoon kii ko parce que boo xoolee aussi bari organiser na ko voilà comme ni ko waxee bari na dysfonctionnement ku nekk jëm sa boor exactement voilà te boo xoolee exactement aussi réew yi nga xam ne mooy réew développé aussi ñoom loolu mooy seen fort parce que dañuy loolu boole seeni exactement énergie boole def benn si benn exactement dara gënul mutualisation des efforts la olof wax na ko lu kenn mën ñaar moo ko dàq mais nit ñi dinañ ko wax ci làmmiñ mais duñ ko jëfee duñ ko voilà jëfee loolu nag mooy foofu nag mooy problème lu moo tax on reste toujours ci stade boo xamante ne nii voilà c'est bon disons c'est très artisan c'est très mun nañ ko daal jox benn ampleur boo xamante ni mu gën a jóg et loolu en mutualisant les efforts on y arrive c'est comme ça que je dis tout le temps que bu kenn ragal ngay jëflanteeg sa morom kii mi ngi nekk ci lii man maa ngi ci nekk nañ boole suñu ay efforts pour xool loolu ñuy def ndax du gën a jëm kanam donc mais ku ci nekk tu as tendance à rester dans ton coin di def li ngay def mën nga ko def 107 ans peut-être di nga ci gagner ta vie et cetera mais c'est dommage parce que ampleur bi mu waroon a mun a am fi mu mënoon a mun a àgg dafa àgg te am na tamit leneen lu am ci entrepreneuriat nee naa doo koy def boo xalaatee sa bopp kese rek di nga juum entrepreneuriat da nga koy tàmbaleen man sama njaboot lay liggéey man du ma ci am dara
mais sama njaboot ëllëg Patience. si bi dañu hérité leur patience. Merci. Mhm. C'est cette patience-là que les gens n'ont pas et ils se contentent, voilà, de gagner des miettes te par-ci patience par-là. boobu boo xoolee aussi moo xaw a manqué ci jeunes yi parce que boo xoolee da nga gis jeune bi nga xam ne Exactement, par exemple exactement. day bëgg a entreprendre mais le problème Exactement. mooy du jour au lendemain day bëgg a réussir benn jour boobu Exactement, loolu aussi exactement. benn L'autre, ouais, l'autre c'est vrai, hein, mais man dama ko sikkee jeune parce que ça va avec l'âge. Gisuloo benn jeune bu patient. Donc adulte yi nekk ci gannaaw ñoo ko war di encadrer. Benn jeune boo xam ne mi ngi dugg ci entrepreneuriat évidemment mi ngi bu commencé janvier bugg na décembre mu jënd oto c'est ce qui est pas effectivement waaw possible. teel a yor benn Lamborghini. Voilà. Mais mag ñi nekk ci gannaaw ñoo ko war di ko dimbale di ko encadrer di ko war muy dem di fekk ña nga xamante ne ni def nañ entrepreneuriat def ci seeni preuve muy dem di moom jeune boobu di dem ci ñooñu di leen laaj di xool fu ñu jaar et cetera ne gëm naa ne jeune bu ci nekk ci entrepreneuriat boo demee gis koo xam ne dafa def entrepreneuriat ba toog ba confirmer boo ko laajee yoonam fu mu jaar bu la ko waxee automatiquement di nga xamante ne affaire bi ça n'est pas ça se fait pas du jour au lendemain. Ce n'est pas voilà c'est une course de fond quoi. Voilà, ce macha n'est allah pas voilà c'est ça donc man am na loolu rek solo laa am na amoon solo ci lu may wax ci jeunes yi di leen encourager nag man je crois en vous. waaw am Yéen na ci ay jeunes jàmbaar. Sénégal yi notamment yéen ñëpp ak yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. Ay jàmbaar ngeen vous êtes brillant vous êtes intelligent et vous êtes beau voilà man yéen ñëpp laa bëgg sumay doom ngeen. macha allah. Je veux que vous en sortiez mais franchement voilà quoi voilà. macha allah am na solo yaakaar naa ni analyse bu pertinente nga def foofu comme ni nga ko waxee aussi Merci. te li ma ci ëpp li ma ci jàpp mooy patience ak passion aussi loolu aussi lu ci am Exactement, solo la ci ànd. exactement. Gëm-gëm ak patience, voilà. macha allah te loolu aussi moo doxal réew yi nga gis yëpp nga xam ni moom moo réew Dëgg yi la. dox patience ak Non, non, pertinence non, ak non, passion non, moo non, non, def. non. Non, voilà non, les donc ci loolu multimilliardaires yi ngay dégg yëpp du ñoom ñoo ko suma effectivement seen ay maama ci maama ko defoon waaw dañ ko liggéey. macha allah si loolu aussi madame Soumaré ma amoon beneen laaj bu jëm ci entrepreneuriat mooy effectivement bu ñu xoolee ne jeunes yooyu am nañ problème patience am nañ problème mu passion aussi wala am nañ ay yeneen problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci entrepreneuriat léegi lan mooy grand défi yi nga xam ne jeunes yooyu moom la ñu war a mettre en place pour arriver à leur but en tant que ancien entrepreneur wala ki nga xam ne yàgg na. Excusez-moi, il y a quelque chose qui m'a échappé ci sa question. Ngeen ne jeunes yi lan la. en fait dama noo wax ni par exemple boo xoolee jeunes yi actuellement donc ñi ngi def entrepreneuriat kenn ku ne mi ngi am ay problème patience ñi di am problème passion voilà si loolu daan laaj yan grand défi yi wala yan grand solution yi nga xam ne xalaat nga ni jeunes yi war nañ ko mën a apporter pour mën a vaincre loolu noonu. man je crois que ak nu mu munti demee choix ak nit soo defee sa choix dans la vie da nga ko war a peser da nga koy peser ba mu mët nga xam li mu laaj yëpp c'est-à-dire il faut pas se monter à soi man dama ne damay defee entrepreneuriat dafa laaj ma am moyen pour pouvoir entreprendre laaj na ma am xam-xam pour li may entreprendre ma mun koo def ni mu waree laaj na interaction avec les gens parce que doone damay entreprendre toog sa biir kër tëju fa tu ne verras que du feu donc entreprendre également dafa lay s'ouvrir au monde parce que gis nga nit booy sëgg ci sa nombril la doo toj fenn dangay am ma xamul mu mun a tuddee mais dangay ubbeeku dangay am humilité voilà dangay am humilité ne kii kat moo ma dàq li ñuy def ma jéem ko su ma ko mënee jege ma jege ko bu ma ko mënul jege léegi internet a fait que l'information on l'a à portée l'information vient vers nous donc xam nit jaar-jaaram ka nekk Amérique fa mu jaar ba def lii ka nekk biir Sénégal yi ka nekk Njàmbur ña nekk ñiy defar dàll yi et cetera donc ñooñu boo boolee loolu yëpp man je pense que soo lancé woo di nga dem mais li bon mooy nga xëy du jour au lendemain rek tu te déclares entrepreneur c'est en général c'est ça qui fait que di nga am ay jëf waxuma ne du marché de am na ñu muy marché mais en général si le problème du joxe ko c'est-à-dire un processus da nga koy étudier ndànk par ndànk lii ak lii nuñ koy defee yan matière lay soxla pour def ko fuñ koy amee ñan ñoo ci nekkoon fan la ñu nekk ma dem seeti leen laaj leen fi ñu jaar
ut ñan laa mën a booleel samay effort nit boo tàmbalee sa biir kër am nga frère wala am nga sœur ngeen boole wante léegi su ci benn xarit bokkee xarit boobu andi keneen bu yàggee ngeen formé benn pool boo xamante ne ni ku ci nekk bu ci tegee potentialité bi rek la ngay jublu danga koy la ngay song danga koy daal donc man encore une fois li may xelal jeunes yi rek mooy nen entreprendre entreprendre terewul la nga jàng entreprendre terewul la nga je sais pas whatever loo mën ci def mais entreprendre dafa am solo donc maa ngi invité ñëpp ñu vous les jeunes garçons comme filles voilà de vous lancer dans ce chantier là en sachant que yéen ku ci nekk am na benn potentialité bu yàlla def ci yow benn talent boo xamante ne ni mi ngi dormir en toi mun na nekk benn passion également on peut ne pas avoir le talent mais avoir la passion et yooyu yëpp boo leen boolee di nga mën a def dara commencer par petit bout jusqu'à ce que ça grandisse macha allah yaakaar naa ni suñuy kaye ak suñuy big la ñuy xëcc rek di noté ndax yaakaar naa ne lii moom leçon la pour jeunes yi nga xam ne yëpp ñi ngi bëgg a entreprendre aussi leçon la aussi ci ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a innover te am nañ ay problème patience am nañ ay problème patience ak lépp li nga xam ne voilà dina leen avancer loo je pense que comme ni ma koy mën di waxee loolu benn ubbeeku la woon muy côté entrepreneuriat en général waaye am na leneen lu ñu gën a soxal lépp li nga xam ni mooy li nga xam ni moom nga créé muy lu am solo ndax man def naa une semaine bi nekk ci plateforme bi di dugg parce que man damaa sopp damay xool na la dugg loolu lu am solo la léegi ci madame ci wàllu boobu madame Soumaré man tur bi ba ma ko déggee aussi xaw na maa frappé man ni buntu bi man buntu moom madame Soumaré man tijji laa ci xamoon ak yooyu loolu inspiration boobu ko jógee mais gis nga bi lay ñaanal sax dañ na la yàlla ubbi sa buntu wërsëg voilà macha allah buntu bi fa mu tijjee ko yëf yi soog a baax voilà macha allah ma dégg loolu moo waral tur bi d'ailleurs donc on s'est dit que franchement jàmbaar daal loo koy ñaanal yàlla ubbi buntu yi yàlla macha allah yu baax yëpp nag buntu yu baax bu am solo voilà comme on aime à le dire moi j'aime personnellement je tiens beaucoup mooy yàlla tijji buntu yu baax yëpp buntu ya safaare mu tëj voilà donc ñu avancé macha allah yaakaar naa ni loolu suñu internet yi dañ ci am benn aperçu ci fi ñu nar a egsi mooy par exemple turu plateforme bi mu tudd buntu bi donc buntu bi doon benn plateforme bi nga xam ni madame Soumaré créé nga ko mu doon plateforme bu am solo parce que loolu dina permettre lu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñooy entreprendre dina permettre aussi lu bëri ci ñëpp ñi nga xam ne ñooñu ñu ngi wër ay liggéey boo xam ni kenn ku ne mën nga amee fenn wala feneen fépp lu gën a jege te yaakaar naa lu am solo mais ma bañ a dugg ci plateforme bi dëgg ma jox la kàddu gi nga expliquer ñu plateforme bi nga xam ne moom nga créé lan mooy innovation bi ak lan moo tax nga créé plateforme boobu di buntu bi voilà li tax ma créé ko rek waxoon naa ko duma tàyyi ci di ko répété mooy gis njàmbarteefu waa Sénégal bu góor ak jigéen particulièrement les femmes mais information fu nekk lay demee kii jaar fii kii jaar fa ca des foog nga xam nit ki wala sa xarit ne la man xam naa telle personne donc du coup amuñu benn cours boo xamante benn ëtt boo xamante ne ni pour entrepreneur ëtt boo xam ne boo tijjee bunt bu dugg si entrepreneur boo soxla fii ci Sénégal di nga ko fekk ci biir ëtt boobu donc loolu laa toog moo koy réfléchir c'est comme ça que l'idée a germé en moi après bon évidemment moi je n'ai ni la compétence ni la technicité pour faire ça mais comme je suis entourée de gens yoo xamante ne ni voilà ils ont une certaine expertise et tout ça donc ma waxtaan ci ñoom ma ne leen man li may su doonoon sama sago mu am loo xamante ne ni c'est dédié à l'entrepreneuriat c'est-à-dire du nekk cercle boo xam ne di nga fa fekk ay je sais pas ñi def ay ngénte ni wala affaire ñi liggéeykat yi kese fay nekk de sorte que yow boo soxlaa benn électricien soo duggee foofu di nga mun a tijji fa électricien yi nekk nga jëflante yi ñëw boo soxlaa ba ca astronaute c'est-à-dire ça va du point A jusqu'à l'infini y a pas de limite ci buntu bi donc ñëpp ci mun a dugg ñëpp ci mun a inscrire yow muy ut liggéey voilà au lieu que nga par exemple quelqu'un qui bugg a liggéey ni au lieu que mu dem fu nekk di wër bu duggee ci portail bi
bu soxlaa un agropastoral comme suma doom Ablaye Gueye mi nekk Thiès nga soxla ko kuy liggéey ci domaine boobu soo duggee ci portail bi da ngay dem ci option agro agriculture et tout ça nga dugg fa gis Ablaye Gueye oo ko ngeen waxtaanee ñaar ba juboo mu liggéeyal la nga fay ko moom mu am liggéey yow ton problème est réglé. Donc noonu laa ko xalaatee et bi ma ci waxtaanee ak suma j'ai un grand frère qui est ingénieur informaticien mi ngi nekk Paris Moustapha Soumaré maa ngi koy nuyuwaale donc bi ma ci waxtaanee moom ne ma c'est bien faisable et man mieux que ça cette idée mais ça me parle c'est je trouve l'idée géniale et donc noonu la germé ñu nekk ci def te liñ ci war a def on a investi du temps on a investi de l'énergie de l'argent et tout on a fait tout ce qu'il fallait faire acheter 2 noms de domaine commencer liggéey bi nag donc ñëpp ñëw j'ai un autre neveu qui est ingénieur informaticien junior j'ai un grand frère qui est expert en communication design infographie j'ai une nièce qui est dans la pisciculture mais moom elle adore tout ce qui est multimédia digital et tout ça donc elle nous a rejoint son frère bi nekk comment dire encore designer Mohamed Salem Soumaré le tudd donc il y a Moustapha Soumaré Mohamed Salem Soumaré Djibril Sy ma nièce là Adja Touré Madame Ndour et une autre nièce qui était à l'université Gaston Berger qui est à Dakar qui va être fait dans le marketing donc ñooñu ñoo dajaloo ñu créé génne buntu bi donc c'était de longues heures de travail de longues heures man damay liggéey ba wàcc 20 heures bu ma reeree def li ma war a def après maa ngi ci damay liggéey ba 1 heure 2 heures du matin ma tëddaat suma grand frère yi pareil donc on interagissait yónnee ma lii defal li recherche lii et cetera rien que pour def le tour des métiers rek ça nous a valu. Madame Soumaré si je comprends bien par exemple bunt bi benn marketplace lañ ko mën a wax boo xam ne képp ki nga xam ne liggéey boo mënti def di nga ko fi mën a par exemple nga toog sa kër nga am problème plomberie da ngay dugg ci bunt bi rek nga seet benn plombier bu la gën a jege nga woo nga wax loolu te plombier bi mun na nekk ba ci sa suufu kër et loolu nag foofu nag la mooy point central li bunt bi mooy il faudrait que les gens s'inscrivent tous les corps de métier suñ inscrire wul yoo xam ne boo soxlaa plombier nga dugg si xool ci plomberie su fekkee amul ko inscrire doo am ko lu liggéey alors que plombier boobu il lui faut juste mu inscrire l'inscription est gratuite donc doo fay ñaari dërëm nga dugg et voilà loolu yaakaar naa liggéey bi jëm kanam loolu li après bu yàggee plombier yeeg maçon yeeg greffier yeeg ñëpp daal ñëw inscrire ci bunt voilà les chercheurs ñëpp a ngi fii mais franchement ça va jusqu'à des dimensions insoupçonnées hein tout le monde a sa place dans buntu et par exemple sur buntu bi madame Soumaré boo xoolee buntu bi aussi mu doon benn plateforme marketplace bi nga xam ne ñëpp dañ fay daje côté sécurité par exemple ki nga xam ne moo fay ñëw di fa joxe ay données wala par exemple ki nga xam ne moo fay ñëw di fa joxe ay informations personnelles am ban liggéey bi nga xam ne moom ngeen def en background bi nga xam ne liggéey boobu moom mooy wane nit ki bu fi dugalee ay données personnelles am di ngeen ko gàddeel waaw loolu dinaa ci kontaan loolu parce que on a fait en sorte que les données des xam nga yow par exemple boo ñëw ci inscrire ci benn plateforme Facebook da nga joxe sa adresse mail di nga joxe sa numéro de téléphone bu la neexee nga boole ci photo wane li ngay def mooy ce sont les éléments yooyu nga xamante ne ni yaa ngi koy joxe fa et yow yaa décidé joxe ko loolu la nit ñi di gis par exemple man quand je veux contacter un taximan ku mel ni Ibrahima Ndiaye noonu lay def bu ma cliquer ci moom dinaa gis turam santam numéro de téléphone ak page Facebook parce que buntu bi daf lay permettre également nga dugal ci say liens page digitale yi donc le reste toutes les informations sont cryptées donc ñun duñu gis leneen loo xamante ne dina jëpp ci yow say données d'identification tout ce qui relève de données personnelles c'est crypté de bout en bout personne ne peut y accéder donc ce sont les informations générales ici yi nga xamante ne ni foo munti inscrire boo bëggee liggéey da nga koy joxe loolu dañuy di amal accès donc ñun on veille franchement on veille véritablement sur ça
te kuy inscrire donc gis nga même boo joxewul par exemple sa identification ak def say photo dañ lay defal inscription incomplète tant que demuloo jusqu'au bout du processus ba nga xamante sa numéro carte d'identité dugal nga ko dugal sa photo te yooyu ñun duñ ko gis la machine juste xam nañ insérer nga sa numéro d'identification c'est à partir de ce moment qu'on te met comme inscription complète et jox la sa attestation d'inscription nga télécharger ko c'est pour toi ñun on ne voit rien. macha allah je pense que loolu leer na te am na solo te yaakaar naa ne loolu aussi comme ni nga ko waxee sànq liggéey bu amoon solo la liggéey aussi liggéey bu métti woon la ci te xam nañ ne aussi liggéey bi ngeen ci daj pour voilà pour mettre en place loolu te aussi ñi ngi leen ci remercier encore yow ak sa groupe bépp ak ñi nga xam ne ñëpp mooy say collaborateurs ak say collaboratrices da nga xam ne mooy liggéey bu am solo boobu ñu voilà man moom bunt bi daf maa dugg quoi macha allah yaakaar naa ngeen bokk de pour yéen la de maçon bu ma romb wala képp ki nga xam ne day def liggéey bu ndaw dinaa la defal ci voilà inscrit loolu aussi damay laaj par exemple nit ki nga xam ne moom par exemple jàngul wala képp ki nga xam ne par exemple moom ñu ngi koy waxee ñëpp ñi nga xam ne fréquenté wuñu école ñooñu buñ mënee dugg ci bunt bi est-ce que am nañ moyens yi nga xam ne moo leen di permettre yu gën a facile ak fan lañ ko mën a jaare pour exploiter dëgg la waaw facile boobu nag foofu la piège bi nekkee parce que am na c'est un instrument boo xam ne boo toppee facilité tu en fais un outil boo xamante ne ni insécure donc moo tax ñun on s'est dit mag lu mu bëgg def ko nit ki bu bëggee dara dafay donner les moyens de le faire c'est pour ça que en termes de sécurité on n'a pas lésiné sur ça donc balaa ngaa inscrire ci buntu bi il faut nga am adresse mail balaa nga inscrire ci buntu bi il faut nga joxe sa ay coordonnées joxe sa numéro de téléphone et de dem ba comme je vous ai dit tout à l'heure sa identification léegi yow mi nga xamante ne jànguloo bëgg nga inscrire ci buntu bi na la ko jaral nga dem sa seeti benn nit bu jàng mu dimbali la inscrire mu defal la inscription bil la adresse mail parce que loolu c'est important doo ñëw ne kaay leen da ngeen di dajale ñoo xam ne ay liggéeykat leen pour ñu bëgg ñu leen liggéey ñëw ut si leen ba pare nga bàyyi fi mu nekk voilà une fenêtre ouverte non donc loolu moo tax on s'est dit c'est vrai que c'est très contraignant même pour nga inscrire sa boo xoolee formulaire balaa ngaa dem ba ci buubu inscription di nga gis yombul waaw man moom dugg naa ci ba si biir bi waaye yaakaar naa ne voilà ñu bëri man souvent dañ may waaw dem naa ko fii kii kale naa nan laa war a def la dellu si nan lay mën a la expliquer wala lii nag on l'a fait exprès parce que caaxaanuñu kafuñu te bëgguñu nit ñi aussi je pense que c'est un truc boo xamante ne nii voilà fantaisiste quoi tu viens tu fais ce que tu veux et non donc inscription yi boo jàngee am nga say adresse mail inscrit soo te dañ def sa mbokk boo xamante ne ni jàngul dimbale ko mu inscrit si tu considères que kii am na talent bu mu mun a monnayer inscrire ko parce que doo fay dara ba pare tu t'inscris une fois une fois que tu es inscrit c'est fini pour toi sauf si yow comme neexal voilà nga ne xëy na damay génn mais une fois nga inscrit c'est définitif et tu bénéficies de toutes les possibilités te buntu baa ngi la koy buntu baa ngi ñëw kon daal buntu bi daal la si bopp dugg ñoo ngi ñëw daal ay mooy message on va faire voilà on va te offrir ñëpp ñëw ci buntu bi ñëpp ñëw inscrit ci buntu bi voilà te yaakaar naa ni avec l'équipe voilà képp nga xam ne am nga ci problème mën nga bind madame Soumaré voilà aussi voilà jot na en ligne voilà aussi bu leen bëgg a contacter aussi mën nga dem ci seen page yi aussi muy buntu bi voilà aussi buntu bi point com voilà pour mën a accéder ci yooyu yëpp voilà aussi ma ñëw ci préciser benn toujours ci buntu bi parce que ñu bëri dañuy yaakaar ne wi bu ñu inscrire ci buntu bi dana leen yàqal seen Facebook ba ñu nekk loolu c'est une grande erreur au contraire buntu bi dafa ñëw ratisser large parce que quand booy inscrire ci buntu bi da ngay am lien say lien digital yëpp Facebook Instagram blog tout ce qui est digital da ngay am ay liens yoo xam ne da nga ko ci inscrire donc du coup buntu bi day ñëw englober ta visibilité elle devient intégrale ñi nekk ci réseaux sociaux daañu la gis parce que ce lien Facebook mu ngi ci ku bëgg a xool Facebook li ngay def et tout ça dañuy cliquer rek automatiquement mu dirigé wu foofu ki nekk Instagram pareil ak ñi nga xamante ne nag ils sont pas non négligeables mooy ñi nga xamante ne ni ils sont pas inscrits dans les réseaux sociaux il y a du monde yoo xamante ne nekkuñ ci réseaux sociaux yi et ñooñu dinañ la mën a joindre parce que bu ñu duggee ci buntu bi
ils accèdent à tes numéros, contacts pour pouvoir travailler avec eux. Donc, la visibilité, elle devient intégrale et ton accessibilité totale. Voilà. macha allah macha allah je pense que lu am solo ngi noonu yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ plateforme bunt bi mu doon plateforme bu am solo. Voilà di doon plateforme bi nga xam ni ubbeeku na pour ñëpp voilà bunt boo xam ne la voilà amul caabi voilà caabi xanaa mooy Exactement. voilà Inscription. mooy sécurité bi. Voilà Voilà, il faut montrer carte voilà blanche. donc di si woo ñëpp pour ngeen ñëw inscrire ci plateforme bu am Ouais. importance Merci. mën leen a jariñ aussi ci seen wàllu liggéey mën leen a jariñ aussi ci seen recherche aussi mu doon lu am solo maanaam madame Soumaré ñu ñëw aussi ci perspective parce que buntu bi yaakaar naa ne am nañ ay projet wala am nañ ay sumb yoo nga xam ni voilà am ngeen ci yaakaar ni di ngeen ko taxawal fii ak moment yi di ñëw wala année yi di ñëw lan mooy perspective buntu bi d'ici 5 ans wala d'ici 10 ans fan ngeen gis seen bopp. Voilà suñ buntu bi daal perspective am yëpp toujours ça rejoint le comme j'aime appeler l'ADN de buntu bi mooy la solidarité. Nous mettons en avant la solidarité parce que koo ci équipe bi ko composé koo ci jàpp yàlla mu ngi lay suturaal yaa ngi daan sa doole. Donc tu peux vivre indépendamment de buntu bi li ñu yëkkati nag mooy solidarité pousse ñi nga xamante ne ni am nañ talent ñoom it ñu mun a am lu ñu suturloo. Donc perspective mooy dañu nekk entrer en partenariat d'abord avec des institutions. Là ça a commencé déjà. On est en partenariat avec un institut de formation qui s'appelle Subtélécom. Donc c'est Subtélécom ñi ngi nekk ci VDN bi vers le cimetière Saint-Lazare. C'est un grand institut qui va former des jeunes dans tout ce qui est digital. Voilà, multimédia digital, donc c'est les de former. Et nous, cet institut-là est venu en partenariat avec nous. Ce n'est pas de l'argent qu'ils nous versent. On est en partenariat, ce qu'on appelle B2B. Donc, institut bi day andi li am ñi ñi andi li ñu am et tout ça ñu dimbale ko ñuy inscrire ci buntu bi. Donc suñ partenariat ñi ci bénéficier mooy ñi dugg ci buntu bi. Maintenant ñoom dina former ay xale yoo xamante ne ni ils vont avoir une expertise en multimédia et tout ça en digital. Seen expérience boobu seen connaissance yooyu ñuy acquérir ci école boobu dañ koy verser yi. Par exemple, s'il y a une entreprise qui est inscrite ci buntu bi mu soxla ku ko defal page digitale ku ko defal capacity building en termes de multimédia, étudiants yi pendant qu'ils sont en formation ils vont prendre en charge entreprise boobu defal ko yooyu yëpp tout ce qui concerne tous les éléments digitaux dont il a besoin pour sa structure. De ce fait entreprise boobu dana ca gagner. Étudiant bi aussi dana ci gagner en apprentissage parce que jàng ba pare garde ce diplôme ñëw bëgg a liggéey ñu daal 5 ans d'expérience boo koy génnee fii nag da ngay commencer di stage di expérience laata ngay pare sa formation. Donc au terme de ta formation tu auras appris et tu auras eu de l'expérience parce que boole nañ la ak ay entreprise bañu xeebuñu sax maire bi yore table am ci koñ bi di jaay ay liggéey. waaw parce que di nga gis benn paa bu sant sëy wala bu lan soxna gerte caaf. Voilà donc étudiants yooyu dañuy ñëw en appoint aux personnes aux entreprises qui seront inscrites ci portail bi et évidemment portail bi aussi buntu bi aussi di jàppale ces étudiants là parce que nous formons une équipe pluridisciplinaire donc y compris le digital le multimédia. Donc l'équipe de buntu bi aussi day savoir-faire expertise da koy mettre à la disposition de cette institution là. Donc si les élèves ont besoin de monter une application pour telle ou telle raison si équipe bi ñi nga xamante ne ni ils sont dans ce secteur là de l'informatique vont venir en appoint pour que cette application donc voilà quoi noonu interaction bi noonu lay demee B2B la day andi ñun ñu andi et on avance et li ñuy avancer c'est au bénéfice c'est pour les gens qui seront inscrits dans le portail de la même manière ñu ngi nekk di xool di wër di et cetera di seet des gens yoo xam ne de potentiels recruteurs dans quel que soit le domaine par exemple bu ñu amee ñoom ñu war a recruter tant de personnes
ñun rapidement dañuy dugg ci bunt bi xool ñan ñoo inscrire et domaine boobu ñan ñoo ci nekk ñu créer interaction ngeen xool bu ngeen defee seen entretien si ça marche on te recrute donc au-delà de may nit ñi ñu inscrire ñu ngi ci gannaaw aussi di veiller de la même manière bàyyiwuñ bay secteur noonu ñu nekk en partenariat avec une jeune rappeur Sister LB comme la xam ngeen ko donc Sister LB elle a cru au projet bi ma ko présenté et elle est venue nous rejoindre donc boo gisee sax ci portail bi en ce moment ces liens digitaux ñu ngi ci page artiste et tout ça de la même manière ak Sud Télécom donc noonu la ñuy continuer et on va essayer d'organiser des sessions de capacity building dañu xool benn secteur rek ci kii bi ñu jéem la dimbale formation suñu mënee am appui aussi en équipement pour soutenir par exemple un bon artisan un bon menuisier qui fait de l'excellent boulot mais qui manque de li may tuddee un peu de ce petit coppati là qui fait que ces meubles sont légers sont fins et tout ça pour ku koy defal formation en design suñ ko mënee doter en équipement également ñu def ko donc voilà daal donc nos perspectives. Macha Allah yaakaar naa ni voilà perspective yi clair na. Et je pense que comme ni ma ko gisee sànq ci live bi aussi yaakaar naa ne questions yi aussi dinañ ko jox madame Souare yaakaar naa ne live bi y a beaucoup de questions yi di laaj ci buntu bi nan lay doon voilà je pense que après suñu dernière 15 minutes donc dañ la koy jox questions yi voilà après nga mën a répondre questions yi voilà et yaakaar naa ni indi nga lu am solo ci plateforme buntu bi ñëpp comprendre nañ aussi plateforme ni muy doxee voilà te loolu aussi yaakaar naa ni ñu bëri dinañ si am li nga xam ne dina leen mooy njëriñ lu am solo voilà donc sans plus tarder ñu continuer ci programme bi voilà ñun aussi comme ni nga koy xamee dañuy toucher donc domaine yëpp aussi di toucher actualité di toucher lépp li nga xam ne moom mooy xew si biir réew mi aussi lu doon lu am solo voilà si loolu aussi ñu xooloon benn actualité bu am solo muy fan yi muy wàllu étudiants yi aussi ak problème yi nga xam ni des problèmes récurrents yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci seen bërëbu jàngukaay muy université voilà si loolu aussi yaakaar naa ni yow mi nga xam ni yi entrepreneur nga di yàgg ci liggéey bi nga xam da ngay jàppale étudiants yi di jàppale jeunes yi aussi jeunes yooyu di am ay problème ci université yi aussi yaakaar naa dina la interpellé voilà sur loolu aussi ñu la doon laaj madame Soumaré ban jàngat nga am ci bërëbu jàngukaay yi nga xam ne mooy université Sénégal yi nga xam ne ñu ngi koy am depuis tant des années te mënul résoudre ban jàngat nga am ci en résumé nga xam ne moom xalaat dëgg la muy lu ma quelque chose qui me touche particulièrement parce que comme je l'ai dit au début je l'ai dit en rigolant mais man les jeunes là dama leen bëgg moi je pense que àddina jeune bopp lañ koy toppatoo parce que moom mooy yore gi ëllëg donc loolu mu nekk lu ma naqari lool mais comme je dis li xew université jeunes yi fa nekk c'est pas une génération spontanée processus la xale yooyu dañ jàng primaire jàng secondaire jàng lycée soo ko teer si ci université donc problème bi mu nga jógee à la base c'est-à-dire jàng ci boppam Sénégal moo am problème un sérieux problème l'éducation l'enseignement a un sérieux problème au Sénégal je pense qu'il est temps qu'on arrête de comme je dis il faut qu'on arrête de blaguer il est temps que ñu jël les choses en main prendre le taureau par les cornes def ko étude def une comme ni ñu defee woon assise nationale mais il faut qu'on fasse les assises de l'éducation mu nekk université lycée élémentaire ñu jóg ci xoolaat ko def une réunion boo xamante ne ni inclusive boole ci ñu nekk acteurs yi nekk dans le domaine de l'éducation yëpp ñu oo leen ci xoolaat waxante dëgg quoi waxante dëgg parce que aussi bien les étudiants que les enseignants il y a un cafouillage tel que doo xam man à un moment dama taxaw ma ne mais lii comment est-ce qu'on va dégoter ce problème-là parce que ñooy jàngale ñu ngi nekk ils traversent des moments compliqués des situations difficiles étudiants yi ñu ngi nekk dans un cadre boo xamante ne ni dafa mel ni dañ leen bàyyi foofu rek day laisser pour compte c'est vrai que quand tu rentres à l'université moi je suis allée là il y a pas longtemps pour pèlerinage c'est vrai il y a des fleurs il y a des bâtiments c'est ça mais les substances de loolu yàlla ça c'est la forme fond bi leen war a jóg
administration ba nekk université nekkul administration boo xam da nga war a ñëw toog rek dugg ci sa bureau tëju taal sa climatiseur bu ngoonee nga wàcc dem xale yi il faut aller vers eux jox leen ouvrir leen les opportunités qu'il y a de qualité moi je pense que enseignement bi war nañ ko xoolaat bu baax doté ko de moyens pour que enseignement bi nekk de qualité de la base jusqu'à l'université donc équiper les faut que ñi enseignants yi ñu former leen sérieusement bañee jël pour def remplissage wala pour des raisons je vais le dire pour des raisons politiques nga mun a jël ay ñoo xamante amul aucune information nga bàyyi leen ak des xale ne leen former leen loolu ça va forcément créer des problèmes et loolu moo continue ba li xew université mu naqari ma lool mais man j'en appelle à tout le monde je dis tout le monde est concerné ku ci yaakaar ne mi la xew université étudiants yi fa nekk rek la tu te trompes parce que étudiants yooyu fa la les futurs dirigeants du Sénégal di génne et on doit leur montrer un leadership tel que ñoom dañuy am envie aussi bien ni ñuy solo ni ñuy jàngee période yi ay mag ñi fi nekkoon ay Cheikh Anta Diop ay Léopold Senghor moi je me souviens mon père mais da ngay correct ci yéene da nga ko solo loolu am solo parce que boo ko xoolee aussi étudiants yu njëkk voilà boo leen gisee da ngay am charme ci ñoom am voilà da nga doon yàkkam dem université ba lay jàngal buy ñëw day taxaw ànd mët sëkk xam nga mët sëkk nekk leader sans le proclamer parce que dina correct dina am xam-xam dina set dina bu ñëwee bu la jàngal da nga koy respecté te xale booy jàngal dites-vous que c'est y a pas transition xale boo koy jàngale daf lay xool en idole da ngay nekk repère ci moom donc noonu nga koy njëkkee ci say parents ñoom ñooy sa idole ñoom ngay njëkk a xool boo génnee seen loxo école ñi ngay jaar yëpp ñi lay jàngal dañuy forcément dañuy impacté ci yow donc loolu moi je pense qu'il faut ñu structurer ko ak fexe en sorte que les jeunes aiment jàng ñu bëgg jàngi loolu aussi am na solo bëgg bi parce que nga gis ñi nga xam ne par exemple aussi voilà ñi ngi xëy di dem école wala dem université mais bëgg-bëgg bi wala passion boobu nga xam ne mooy am ci jàng mercredi après midi amoon nga activité pour nga dem excursion wala bibliothèque cinéma amatul parc boo xamante ne ni les jeunes peuvent aller je sais pas il faut que ñu penser waat à la jeunesse jeune dafa am lu ñu soxla tous les jeunes du monde sont pareils dañu am lu ñu soxla ils ont besoin de nourrir leur cerveau ils ont besoin de dépenser de l'énergie donc tout ce qui est sport des terrains de football des terrains de basket waroon leen koñ bu nekk quartier bu nekk ñu defal leen ko cinéma dafa waroon a yomb xale yi dem di seetaani cinéma bëgg ko bibliothèque yi dañu waroon fu nekk mu dugg fa mairie bu nekk am benn bibliothèque communautaire boo xamante ne ni étudiant bi boo amul xaalis boo dem librairie jënd ko nga dugg ci bibliothèque boobu tu t'assois et tu lis ñu démocratiser le savoir et cetera buggale leen won leen loo voilà quoi je sais pas comment l'expliquer parce que voilà le message voilà a été clair voilà yaakaar naa ne aussi qu'est-ce qu'ils ont ay des activités yoo xamante ne nii mais ñun Sénégal rek ñoo ci des àddina bi dem na ci yeneen niveau donc man li ma naqari ci université université rek mooy jeunes yëpp il faut que ñu jël leen en charge il faut que ñu jël suñu jeunes yi en charge ñi nga xamante ne ni ñoo nekk les responsables ñu li ñu nekk leader mët ko sëkk voilà wan xale yi loo xamante ne ni dina leen tax ñoom bu ñuy roy ñu roy lu baax dem na ba ci langage bi jeune doo ñëw ci noppam nga naan ko xaalis doo ko liggéey danga koy xaw ma lan c'est énorme c'est le mot le verbe est très puissant donc voilà danga ko ba ci baat bi ba ci kàllaame bi bu di saaga doo saaga baaxoo wax maa nga dem ci média di saaga c'est grave donc wax ay xale je pense que voilà exactement je pense que loolu moom amul lenn ci mën a yokk ndax je pense que touché nga point yëpp touché nga aussi
problème yi nga xam ni étudiants yi wala problème yi nga xam ni université yi moom la ñuy dund te yaakaar naa ne message bi aussi dina dem vers les personnes concernées voilà te yaakaar naa ne dina am impact ci société bi voilà donc sans plus tarder je pense que ñi ngi suñu dernière quart d'heure voilà di doon émission bu am solo di invité ñi ngi fàttaliku aussi tey ñi ngi invité madame Mariam Soumaré doon fondatrice buntu bi mu doon benn plateforme bi nga xam ne marketplace la képp ki nga xam ne da ngay jaay baa ngay jënd baa ngay liggéey lépp loo mën def mën ngaa ñëw exposé ko fu wala nga ñëw recherché képp ki nga xam ne par exemple da nga bëgg benn plombier wala nga bëgg benn maçon bu la jege nga ñëw ci buntu bi nga recherché directement voilà donc après nga xam ne liggéey bi dina gën a yomb dina gën a jafandiku voilà donc buntubi.com on le précise. buntubi.com Le voilà .com voilà. .com da ngay dem Google nga tapé buntubi.com voilà je pense que ça c'est clair donc sans plus tarder ñu dem ci questions yi voilà donc am nañ ay questions yu ñu jot ci suñu page Facebook donc première question bi madame Soumaré El Hadj attends voilà donc première question bi El Hadj Sékou Thier moom moo ko posé nee na bonsoir madame Soumaré quels sont les services proposés par buntubi.com. Bonsoir El Hadj maa ngi lay nuyu bu baax en fait buntu bi lim lay proposer comme service mooy offrir la benn espace boo xamante ne yow El Hadj boo amee activité nga mun a ñëw inscrire ci portail bi wane ne man maa ngi ci domaine d'activité sangam voilà bu dee pêcheur nga inscrire ne man pêcheur la mën naa lii ak lii bu ngeen soxlee ku leen liggéeyal ci wàllu pêche ngeen ñëw voilà ñu jëflante ñun ñaar ñu liggéey. Donc, essentiellement, c'est ça son li ko tax a son objectif. Moi, c'est un portail de mise en relation. dañ leen di dajale. jege wante leen yow muy liggéey yow muy professionnel wala prestataire de service ak ki soxla ko liggéey wala ki bëgg benn service ngeen tasi ci benn endroit boo xamante ne ni voilà et comme je dis yow El Hadj bu fekkente ne pêcheur nga liggéeyal nga ñëw man ma soxla ma jaay jën bu baax nga andil ma jën yu frais li wóor bu wóor mooy liggéey boobu nga ma defal du yem ci man su ma geesoo su ma sœur par exemple nekk këram soxla ko dama naan ooy El Hadj donc foofu c'est une plateforme pour permettre yow sa talent nga wane ko ba pare wane fa rigueur soo wane sa talent ak rigueur gëm naa ne dina la ubbil ay buntu yeneen yu bëri je pense que c'est clair parce que aussi El Hadj dégg na message bi nga xam ne moom la madame Soumaré passé voilà donc am na yeneen remerciement aussi naan la madame Soumaré voilà 5 sur 5 voilà donc ñu ngi lay remercier bu baax ci plateforme bi nga xam ne c'est innovant voilà donc Ndeye Coumba Seck macha allah yàlla na yàlla mottali lépp amiin ma chérie voilà donc aussi Abdoulaye man buñ ma ñaanalee sax waaw buñ ma ñaanalee man damay jëm ñaan bi delloo leen parce que ñoom voilà loolu pour ñu ñëpp voilà am na beneen question bu lay demander pour trouver madame Soumaré par exemple bu bëgg def benn partenariat ak yéen nan lay jaaree pour jot leen waaw am na numéro infoline ci kii bi ci portail bi donc soo demee ci qui sommes-nous voilà ci portail bu demee ci qui sommes-nous dina gis voilà dina gis ne man je suis le chargé des aspects administratifs et tout ça et j'ai mis un numéro de téléphone j'ai mis des adresses mail donc bu bëggee entrer en partenariat il y a pas de souci bu duggee noonu om wala mu bind ma mail donc automatiquement man dinaa ko répondre en tout cas quelqu'un de buntu bi dina ko répondre macha allah voilà je pense que ñi ngi jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi interagir ci live bi voilà aussi Abdoulaye Tall aussi mi ngi lay remercier aussi nee na tous derrière buntu bi voilà donc yaakaar naa ne ñëpp dem ci buntu bi ñëpp inscrire rek waaw inscrire bu baax voilà loolu aussi inscrire voilà donc madame Soumaré ñu ñëw suñu dernière question voilà mi ngi gën a guddi voilà yaakaar naa ne aussi entrepreneur aussi am na ñeneen occupation yu war a def parce que ñoom daaw ñoo dalal voilà donc pour dernière question bi rek mooy maanaam xam naa ni ci suba ba tey moom ay conseils la voilà mais les derniers conseils yi nga xam ni moom ngay jox jeunes yi nga xam ne actuellement voilà ñii perte nañ espoir voilà ñi nga xam ñi ngi dem ci gaal yi ñii di dem pour jéem a am benn liggéey buñ suturloo voilà donc jeunes yooyu nga xam ne yëpp moom yaa ngi leen gis chaque jour yan conseil nga leen jox muy xam ne conseil yi nga xam ne mën nañ ko appliquer pour mën a fekk dund
dëgg la man conseil bi may jox jeunes yooyu mooy buñ dem ci gaal gi baaxul buñ def loolu que nit nee naa nit yàlla moo baaxam ngoo xam ne doomu aadama bu mu bind am na lu mu def ci yow loo xamante mun na la jëriñ pour nga dundee ko donc koo jël ci àddina am na benn talent bu ndaw bu nekk ci moom bu ñu xeeb parce que da ngay gis dañuy dem bitim réew dinañ fa nangu dem ci restaurant yi def plonge dinañ nangu liggéey ci hôtel ba dinañ nangu raxas oto mais fii lu tax duñ ko def man qui vous parle man bu ma damay togg à mes heures perdues damay togg di jaay du ma ko def en grande quantité mais selon mes besoins ak ñi ma jegeyaale dama naan leen am naa lii ñu bëgg ma toggal leen jaay leen donc man rëyuma xam nga lan laa leen lan nit war a ragal muy def lu bon mais sa ngeen def lu baax la daan sa doole bul ci rëy yow jàppal sa njàmbur rek def ca li ngay def bu dee raxas oto bu dee dem ci marché yi seet man daal mënuma wax nii mais je considère ku ci nekk am nga loo mën a defe bul ci rëy boo dee jàngal soo wàccee nga jël sa 1 heure de temps boo xamante ne dinaa dem def ko benn activité boo xam naa ci gagné 1000 francs et donc booy def noonu petit ba da ngay dem ba sa yaram sa esprit yëpp ay tàmm liggéey man je me souviens am na benn année boo xam ne entre 2 liggéey dama liggéey benn j'ai arrêté avant may amaat beneen liggéey comme mun naa togg may togg midi dama am sax benn structure bu ma tuddee midi et 2 entre midi et 2 heures dama doon jël togg pour une dizaine de personnes man je prends une petite portion une dizaine de personnes dem xool benn structure dem jaay leen ak ma koy def benn structure ba ma furgee ma tase fa koo xamante ñoo bokkan école au collège te bi ma gisee bon c'est dafa xam régulier quoi et puis en même temps j'ai senti que moom voilà il se disait mais tiens man maa ngi ci benn bureau de liggéey kii ñëw dama jaay si ceeb et bon moi je suis pas jógewuma n'importe où aussi je suis issu d'une grande famille donc tu vois quoi affaire yi jigéen mais man dama am benn mentalité boo xamante ni man tant que defuma lu bon du ma am problème donc mais la tête bien haute laa ko jàkkaarloog moom jaay ko suma añ mu jënd aña ma dem suma yoon continuer suma liggéey donc quelque temps après j'ai eu un autre poste yàlla di def ñu dox ba dajawaat fa foo xamante ne ni cette fois-ci c'est elle qui bossait pas c'est moi qui bossais donc pour dire rek loolu anecdote boobu dama koy raconter rek pour wax nit ñi boo nekkee ci njub boo nekkee ci dëgg pour am complexe pour rus yow fexeel ba li ngay gagné nii du ko dugal ci sa poche mu nekk lu dagan mu nekk lu lew na dagan dafay barke donc liggéey leen bàyyi ci bu leen kenn détourné bu leen kenn def loolu bon parce que c'est dommage quoi c'est dommage jeune ëllëg li ngay doon xamloo de yàlla rek moo la mun a wax lii lay doon yàlla rek moo ko xam donc bul xeeb sa bopp bul suufee sa bopp ba mu lay jaral ngay dem di def yoo xamante ne ni baaxul gâché lay doon ëllëgi si biri mun nga ko def yàlla andi ci yow benn wërsëg boo xamante doo rus parce que les gens vont te dire yow yaa fi nekkoon di fi def lii donc bul xeeb sa bopp bul xeeb dara jógal yow sa 24 heures yi la yàlla jox boo ci génnee li ngay nelaw yeneen heure yi fexeel ba mu nekk loo xam ne ci njëriñ nga koy dox ne perds pas ton temps ci wax lu ñàkk fayda bul dox lu ñàkk fayda bul ànd ak nit ñàkk fayda soo ko defee rek et puis après yàlla daf lay dimbali da nga ciy génn incha allah je pense que conseils yi mu doon ay conseils yu prestigieux donc ay conseils yi nga xam ne voilà ñëpp dégg nañ ko mu doon conseil yu am solo ci ndaw ñi aussi mu doon conseil yi nga xam ne ñëpp mën nañ koo appliquer pour mën a jariñu aussi pour mën a tekki seen àdduna yaakaar naa ne aussi conseil yooyu ñu ngi la ciy jaajëfalaat aussi ñëpp ñu ngi la ciy jaajëfal durant live bi di la ci remercier encore ci wàllu voilà je pense que ñi ngi suñu dernière 5 minutes voilà li ñu desee bareetul ci temps yaakaaroon nañu gënoon mën a yokk parce que live bi c'est allé vite voilà amoon na solo bu baax voilà aussi di la ci remercier encore ci partage bi mi nga xam ne ñëw nga defoo ak ñun aussi ci sa humilité aussi ci sa passionné aussi bi nga wane voilà aussi di la ci remercier aussi di la ci jaajëfal bu baax yow ak sa équipe ci wàll boobu ngeen liggéey merci beaucoup rek xam naa ñu la nga def sa dernier mot voilà aussi nga
yow nga wax ñu aussi fan lañ la mën a retrouver aussi seen page yi aussi wala ci seen réseau yi fu ñu mën a waaw. retrouver buntu bi voilà nga ñu mën a tàggoo incha allah. incha allah waaw maa ngi lay remercier bu baax Bamba sa tur bu baax bi macha allah maa ngi lay remercier bu baax di remercier Moussa. Vous avez été franchement très très gentil. Et puis j'aime bien interaction yi ngeen defa man avec beaucoup de courtoisie, beaucoup de respect. Voilà, am doon familiarité, mais vous avez été géniaux man loolu dama leen ci remercier di leen encourager di leen xamal ne voilà ku leen yéenalu jàmm bu bëri la. Moi franchement les jeunes je crois en vous di leen ñaanal bu leen perdre seen temps. di leen ñaanal ku leen dimbale xayru ku leen dimbaloo xam ne yéen ci seen bopp capital la yàlla def ci yéen. Voilà bu ngeen poussé tuuti rek mu nekk. Donc kontaan naa di wax encore une fois di remercier toute l'équipe de buntubi.com parce que samay frères leen mes neveux nièces ñoo ko constitué. Donc en premier lieu Mohamed Saloum Soumaré muy infographiste designer. Mamadou Moustapha Soumaré l'informaticien mon neveu Djibril Sy informaticien. Adji Touré madame du nekk dans le digital Astou Ndiaye également nekk dans le digital donc maa leen di gërëm toute ma famille di gërëm mes amis et tout ça di gërëm ñëpp daal bu ma fi nekk di leen xamal ne buntu bi li ko tax a jóg pour ñun dañ ko def en guise de solidarité te lépp loo xamante ne ni gis neen ko mu mun a amal nit ñi jëriñ ñu mun koo jaarale ci buntu bi dinañ ko def. En ce moment d'ailleurs on est en train de préparer benn structure boo xamante ni moo koy soutenir et ça nous permettra de pouvoir déployer li ñu bugg a def yi mais retenez une chose buntu bi li ko tax a jóg mooy solidarité et les jeunes en premier les femmes d'abord. Ok, machallah. Je pense que dernier mot bi voilà on est sur Facebook. Sur donc Facebook. on a voilà buntu bi am na Facebook. am na c'est ma nièce qui s'occupe des autres pages digitales donc ay Instagram ak TikTok la xaw ma en tout cas man je suis certaine que Facebook bi j'interagis beaucoup dedans donc am na page personnelle aussi Mariam Soumaré et contact yëpp a ngi ci mbootaay voilà donc d'accord merci je pense que amati na solo bu baax voilà di la jaajëfal di la remercier comme aussi ni nga ko déggee donc buntu bi c'est disponible sur Facebook ak yeneen page yi nga xam ne yëpp réseaux sociaux yi ñi ngi si donc boo tapee buntubi.com voilà di nga mën a dem ci site bi aussi pour mën a xool lépp li nga xam ne mooy njariñ ak lépp li nga xam ne mooy lu mën a jariñ nit ñi voilà di nga ko fa mën a trouver voilà di remercier encore madame Soumaré ci jàppale li nga xam ne def nga ko ak xarala donc aussi xarala aussi lu yam fii voilà donc dinañ fépp fuñ mën a partager ci suñu réseau yi ñu inscrit dinañ ko def boo xoolee xarala ñun aussi dañoo am benn large communauté voilà si nous sommes présents aussi partout dans le Sénégal mais vous faites de belles choses moi j'ai visité un peu et j'ai vu que vous faites de belles choses et voilà xëy na partenariat du ñàkk sax mu judd voilà inchallah machallah loolu moom xam naa si ñàkk inchallah voilà ñu xool voilà comment voilà ñu àndandoo rek liggéey et puis voilà que tout le monde s'en sorte inchallah je pense que il y a un petit souci de logistique. Oui, am na une petite coupure. Voilà, mais sans voilà c'est revenu voilà. C'est revenu maa ngi lay dégg bu baax. donc ñu ngi lay jaajëfal rek voilà di la ñaanal merci jàmm voilà di la amiin mon jeune homme amiin yàlla defal leen jàmm ak salaam defal ko seeni parents sàmmal ma xale yëpp yàlla ngeen baax ba voilà vive la jeunesse du Sénégal vive la jeunesse du monde que Dieu nous garde yàlla bu leen tase yàlla bu leen gën a yàq voilà. Amin. Merci beaucoup, Madame Soumaré. Merci, Bamba. Merci à vous et à votre famille. Merci, mon grand. Merci beaucoup. Et excellent week-end. À très bientôt, Inch'Allah. Voilà, à très bientôt. Merci. Harala, donc, avec Benen invité, Yao à Harala. Voilà, donc, rendez-vous au Benen Live, Inch'Allah. Très bientôt, Inch'Allah. Merci à tout le monde. Nous allons continuer de suivre vous. Voilà. D'accord, Inch'Allah. Merci, Bamba. Merci. Au revoir tout le monde.